asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci teewaat ci seen jataay bi di joyanti ak leeral waati wolof werekaan di leen ko defal di ci ànd ak ITV lëkkaloo ceeg kuréelug wàllu wolof nu bëgg a dikk ak yéen tey ci li tubaab di wooye couleur wolof di ko wax wirgo couleur ci farañse mooy wirgo ci wolof lu bari ci ndaw ñi waxatuñ ko léegi mu bokk ci liggéey ya nga xam ne liggéeyeesoon na ko ca académie wolof ànd ca ak ay woroomi xam-xam ci njiital sëriñ daara boobu wolof sëriñ Fàllu Siise rahmatullahi alayhi yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko di saa wolof bu bëggoon wolof bokk yi kon wirgo yooyu ci lañu bëgg a ñëw ak yéen tey benn baxa puur mboq nëtëx xonq xeme palmaan palmaan bu leer gel baam xuun baxa bu dër xoraay xall weex baamu ñuul baxa puur mboq nëtëx xonq xeme palmaan palmaan bu leer gel baam xuun baxa bu dër xoraay xall weex bokk yi kon fii lañuy yem ak yéen ba beneen yoon incha allah